assumer suñu position ndax la nga xam ne mooy xew Diamniadio ñun considéré wuñ ko comme dialogue monologue lañ ko considéré conclusion yo fay jógee ça ne nous engage pas su fekkee ne ay décision dañ fa jógee nekk ay décision yoo xam ne assemblée la jëm suñu député yi nañ ko contre su fekkee ne ay référendum la dinañ ko voté contre su fekkee ay décision règlement xam ne règlement moo koy jël muy décret wala arrêté dinañ ko xeex dinañ wan Sénégal ne d'accord ici di wax ne alliance pour la république parti président Macky Sall ay mag nekk ci ay xale nekk ci ay ndaw nekk ci parti boobu d'accordul ak dialogue bi boycotté na dialogue bi ñëwul ci dialogue bi ña fa dem seen bopp la ñu représenté mais représenté wuñu APR gis naa ñuy langaamu ci image yi di leen wane télé pour jéem a nax sénégalais yi ne APR présent na APR bu baax bi APR qui est debout APR bu diñ bi APR bi ànd ak askan bi APR boobu àndul ak dialogue te du dialogué te ña dem foofu ñu ngi leen di wax ne am nañu liberté dem mais bu ñu yóbbu pour APR ndax APR yónniwu leen ay ñu si bëri ay mag lañu nangul nañ leen seen pension de retraite politique su leen neexee mën nañ ko jëli foofu waaye l'APR du Macky Sall est debout et elle est là avec la force bi nga xam ne moom mooy centraliser toute l'opposition aujourd'hui loolu bëggoon nañ ko préciser pour que mu leer ñi fi nekk nag liggéeyuñu amuñu xam-xam amuñu programme amuñu vision amuñu solution te incha allah duñu am résultat parce que xam nañ ne amuñu xam-xam te liggéey su liggéey baax dialogue bi premier ministre moo ko wax ça doit être un dialogue économique ñoom dañoo tëlee ñun invité nañ leen ñu ñëw waxtaan ak ñoom ci wàllu économie ñu wan leen jàngal leen xamal leen li nga xam ne moom lañu war a liggéey Sénégal pour Sénégal jëm kanam li ci am solo dañu ko wax tey mooy aujourd'hui où on parle à l'heure où on parle lu ñu gis ci nguur gi mooy manque de transparence dans la gestion des finances publiques rapport d'exécution budgétaire bu dernier trimestre bu 2024 gisuñu ko 6 mois après fin exercice bi Sénégalais yi ñu koy réclamer mais lan moo tax mën ñu ko publier dafa am lu ci lëndamam déet waaye dama ne rapport premier trimestre 2025 boobu léegi publier wuñ ko ñàkk def lu leer mënul weesu loolu ñu ngi leen di réclamer ñun peuple Sénégal pour ñu publier le rapport et on les défie de publier le rapport parce que am na lu ñuy nëbbu foofu waaye nag bu ñu yem ci rapport boobu Sénégalais yi est-ce que xam ngeen ne le bulletin mensuel des statistiques de la dette publique maanaam këyit boo xam ne chaque année dañ koy publier par trimestre ñoom depuis mois de juin publier wuñ ko publier wuñu dette bi ñuy leb nii nga xam ne chaque jour ñu leb est-ce que xam ngeen ne depuis mois de juin ñu ngi nëbb statistiques yi di ko nëbbu Sénégalais yi te loolu jubali wees mu loolu ñu ngi réclamer à ce que ñu publier ko parce que dañoo bëgg lu leer jubanti bu ñu commencé par publier les rapports ñun mosuñu tardé ci publier ay rapports loolu bëgg naa ko wax nit ñi xam ko démb nag dégg naa seen premier ministre bi mu ne waaw léegi ñoom am nañu ay xam-xam yu ñu doxalee Sénégal sans le Fonds monétaire international loolu su ko waxee nekkul lu am maa ngi leen di défier seen budget bii nga xam ne moom la ñu génn muy 2024 l'extérieur jox na leen 1178 milliards da nga xaw ne waaw non ñun léegi lu ñuy doxalee Sénégal boobu ba léegi suñu alalu bopp la suñu xam-xamu bopp la loolu amul te maa ngi leen di défier su fekkee ne li ma wax amul rek mais c'est une division de fausses nouvelles ils n'ont qu'à nous appeler c'est faux ils continuent à vivre de la perfusion de l'extérieur dans le budget 2024 1178 milliards ñoo jógee extérieur ñëw fii Sénégal te loolu ñu bëgg ñu wax bi ci rapport d'exécution bi luñ ko doxalee Sénégalais yëpp nañ ko xam et je les défie 1178 milliards jógee na extérieur dugg Sénégal fii tey ñu naan mooy FMI musul jàpp Sénégal sous perfusion ñoom ñoo xamul maa ngi leen di yëgal ci leen xamal ne président Macky Sall xanaa bu Covid bi ñëwee la dugal ci programme boo xam ne programme avec décaissement la mais daanaka de 2012 à 2019 programme bi nga xam ne Sénégal moom la amoon mooy programme ISPE instrument de soutien à la politique économique c'est un programme sans décaissement dërëm FMI mosuñu ko jox waaye ñoom su fekkee dañoo gis ne mun nañu dem sans FMI mais ils n'ont qu'à demander au FMI mu andi programme bu bees programme boo xam ne amul décaissement loolu ñu ngi leen koy wax ñàkk xam-xam weesu loolu beneen bi dinaa leen wax mbiru dette bi seen programme ci endettement baaxul chaque jour ngeen dégg leen weer bu jot ñu dem ci marché bi barki démb la ngeen leen fi dégg ñu wax lem nañu 150 milliards ñu ne sénégalais yee ko cotisé ban sénégalais moo cotisé est-ce que yéen fii gis ngeen kenn ku xam koo xam ne cotisé na ci xaalis boobu wax leen nga rek su amee kenn cotisé wul waaye lu gën a garaaw nag mooy barki démb nag dañoo andi 193 milliards yu bees 193 milliards ci 7,7%. waaye bii lan moo tax communiqué wuñ ci bële passé dañoo waxoon ne
ay sénégalais ñoo cotisé waaye ren est-ce que xam ngeen budget ñoo cotisé dama ne su ñu demee ba Sénégal Côte d'Ivoire di ko lebal 60% de ce montant exactement 1118 milliards sur les 196 milliards je l'ai défié, je l'ai dit publiquement 118 milliards des 196 milliards là ont été prêtés par des Ivoiriens. Sénégal loolu gàcce la su ñu demee ba Côte d'Ivoire di lebal xaalis. Voilà le régime de Ousmane Sonko, un régime qui est sous perfusion de la Côte d'Ivoire à travers la dernière tête de 196 milliards yi nga xam ne def nañ ko loolu dañ ko war a xam sénégalais xam ko c'est ça la vérité loolu moo nekk dëgg sénégalais dañ ko xam. ak Mali pour 2 milliards Mali bii sax ndeysaan joxe nañ léegi ñaata sénégalais ñoo joxe sénégalais mënuñu joxe parce que dañoo sonn dañoo xiif dañoo mar dëkk bi doxul duñu joxe loolu moo nekk la vérité ils n'ont qu'à nous dire et je les défie de nous dire si je dis là ce que je dis là n'est pas vrai loolu c'est la réalité c'est la vérité voilà le Sénégal de Pastef voilà le Sénégal de ce duo bi nga xam ne doxalul Sénégal delloo nañ Sénégal xiif na Sénégal bar na balaa maa dee ñu naan waaw on a fait des économies sur les dépenses de fonctionnement mais da nga def économie su fekkee da nga war a fay bourse de sécurité familiale yi nga xam ne amel nga leen presque 100 milliards fayoo leen ko mais loolu soo ko dugaloon sa budget mais tu vas dépasser plafond bi nga xam ne moom la ñu amoon mais soo ñëwee taxaw war a fayoo sakkanal xaalis bi jalgati toroxal askan wi war leen fay seen bourse de sécurité familiale fayoo leen ko amel leen 100 milliards wëlbatiku naan waaw non man sax j'ai fait une économie de 78 milliards par rapport à l'année dernière à la même période on avait payé les bourses de sécurité familiale ils n'ont qu'à les payer s'ils le payent automatiquement le montant là bi ñuy wax naan moom la ñu am nañ koy dépassé loolu il faut que sénégalais yi xam ko fu may terminer nag mooy scandale bu mujj bi nga xam ne moo am muy scandale bi am assemblée nationale ñu jël ay député leen def ay bu leen kenn gëmloo yéen sénégalais yi que ne dañoo sakkanal xaalis Sénégal bi député yi non bu leen ko gëm le président Macky Sall avait une vision claire sur comment rationaliser les ressources de l'État ñun nekk nañu ministre bu duñ fa jógee musuñu am damay wax bu leer musuñu am oto yu bees daanaka ñun musuñu loger ci ay kër suñuy ndox ak suñuy courant dañ ko doon fay balaa maa di naan way gouvernement bi amul kenn ku ñu loger loolu président Macky Sall moo fi andi yàgg na man j'ai été ministre et je n'ai jamais logé dans une maison de fonction j'ai toujours payé le carburant j'ai toujours payé ndox j'ai toujours payé courant loolu moo nekk la vérité bu ñu gëm loolu loolu amu fi loolu moo fi am yàgg na fi am te loolu président Macky Sall moom moo ko def donc tey suñu jëlee ay nit di leen dugal ci ay këru état ñoom ñoo